gars ñi ngi leen siwaat bu baax di leen wax ngeen dal jàmm sur Sport 221. Real mi ngi wéyale yoonam ndax moom mooy leader foofee ci Espagne ginnaaw gi ba mu jëli daan Real Sociedad ñaari bal ci benn. Franck Garcia amal ñaari passe décisive collatéral merengue boobee moom lañ tabb saxum di match. Arsenal mujjee daan Everton de Gana Gueye 1-0. Liverpool Manchester United ñi ngi xëccu pour mën a signer Nico Williams. Roberto De Zerbi le technicien italien de Brighton mu ne nag xamul lan mooy problème mu Manchester United ñoom ñi am nañ ci jafe-jafe. Mac Allister mu ne nag xaalis bi ñu koy dugal ci wàllu football pour moom loolee amul solo li ëpp solo moom mooy que mu dugg ci terrain bi di doxal. Naataangoom bi mooy Julián Alvarez benn joueur bi nga xam ne voilà mënul ñàkk nag foofee ca Man City buñ soxandikoo ci Fabrizio Pep Guardiola et que moom sax le technicien espagnol mi ngi yëkkati wala ay kàddu ci Jérémy Doku bi nga xam ne jot naa dugal seen coon bi ñoom contre West Ham mu ne nag xaaru woon moom wane prestation bu nu mel waaye doomu Belgique boobee ko xarañ ci li muy amal. Man City nag am nañ ay koppar yu takku ci mercato d'été bi ndax ñoom seen joueurs yi ñoo leen formé nag teg nañ ci table bi lu toll 150 millions d'euros nga dugal ko si ay kees ku ci mën a Palme mi ngi foofee ci Chelsea pour rappel. Sheffield United ñoom ñi nga xalaat bu baax Chris Wilder pour mën a utu Paul bi am ngi ci yoon ñu dàq ko ginnaaw gi Tottenham ba mu ko jëlijee ca temps additionnel ñaari bal ci benn ak Minson vraiment benn. une personne généreuse quoi qu'on dise mu ne nag mu gis Richarlison dugal moom moo gën que moom muy dugal ndax xam ngeen ne woon na ci jafe-jafe. Bayern Munich ñoom kat dinañ tenté woon seen chance pour mën a signer défense ak Chelsea bi mooy Trevoh Chalobah en janvier. Alexander Mitrovic mu ne nag namul benn yoon Angleterre ndax kontaan na foofee ca Al Hilal benn club bu mag la ek sax mën nañ ko dëppalee comme Real de Madrid en Europe. Olympique de Marseille mujjee témboo ak Toulouse ñoom kat ñi ngi nekk ci ay jafe-jafe 0 bi partout Iliman Ndiaye dugg ci ñaareelu mi-temps ba waaye loolee ça n'a pas suffi ki ngeen mooy Ismaïla Sarr dafa amee gaañu ek jàppale nag seen prochain match yi Ajax ci Europa League bi Paris Saint-Germain Monaco bi mooy leader Brighton ek jàppaleen ginnaaw gi ci wante bi sax supporters yi comme supporters Lyon nañ ko amale woon ñu leen di ñaax bu ko defee que ñu muyee la maillot wane seen bopp ndax xam ngeen ne Marseille seeni supporters voilà ils sont exigeants. Iliman Ndiaye ñenn ñi sax commencé nañu wax ne kat voilà c'est pas la bonne recrue pour les Marseillais waaye lu ci mënti am kat voilà nañ ko may temps ndax talent bi am na nee na ci moom. loolee kenn du ko natable et que seen joueur marocain bi amoon na yaakaar ci moom muy Azzedine Ounahi tojoon mondial ba foofee ca Qatar Marseille recruté ko waaye nag mi ngi ci yoonu quitter Marseille au mercato d'hiver. Une bonne nouvelle pour les Blaugrana Pedri dina ñëwaat ci jëwante yi voilà contre Real de Madrid le 28 octobre et que Lamine Yamal moom lañ tabb joueur bi gën a xarañ ci ñi nga xam ne amaguñu ñaar fukki at ak ñetti en Liga ci mois bi. Araujo moom ñëwaat na ci entraînement bu Blaugrana yi kon défenseur uruguayen boobee dafa amee woon gaañu aussi yi ngi très bonne nouvelle. Real de Madrid jaay seen ndaw japonais bi nga xam ne moom mooy kii boo 6 millions waaye nag Real am na benn clause bi nga xam ne dañ ko xaatim ci diggante maanaam ci diggante ñaari pàcc yi bu Real tegee benn clause bu 60 millions d'euros dinañu récupérer waat ci boobu bi nga ma ngay wane boppam foofee ci Liga. Atalanta voilà dafa profiter et absence de Lionel Messi pour jox leen une leçon de football ñu dal leen voilà 5-2 et que kenn mooy Isco mu ne nag bu fekkee Real Betis mënul gagné Liga bi moom kat ki mu koy yéenee mooy les merengue. Sergio Ramos kon moom amal na victoire am 335e victoire en Liga ak clubam bi nga xam ne mooy Séville. et que jàppale nag message d'un internaute benn internaute la mu ne nag montant transfert bi Chelsea teg na ko ci doomu équatorien bi mooy Moïse Caicedo moom jàpp ne ne kat bu ñëwee directement ci Barça lay jógee dugal actuellement kat Chelsea quoi qu'on dise am nañu ay jafe-jafe et que Maliens ils sont bien représentés ndax kat ki nga ne mooy Cheikh Doucouré Ibou Bissouma ñi nga wane seen bopp kon nañ leen bàyyi xel bu baax a baax. ci kan bi nga xam ne ñu ngi ciy jublu ndax Malika de regorge na ay talent yu bari lool. Junior Bouli Samb l'attaquant sénégalais boobee kat moom mooy dugal bi nga xam ne moom mooy may match nul Wydad te ñu témboo ak Afia bi moo éliminé Génération Foot ci ñaareelu tour préliminaire bu Champions League bi 1 but partout.
ginnaaw gi ba mu toogee 763 jours jogantewul kon Benjamin Mendy ñëwaat na ci terrain yi seen jogante bu ñu amal contre Monaco dañoo témboo 2-2. et que xibaar bi du neex pour les colchoneros ndax Atlético Madrid seen joueur bi mooy Thomas Lemar liñ fësal mooy que dafa am rupture de tendon d'Achille loolee dina tax ñu opéré ko. l'attaquant sénégalais bi di Boulaye Dia xam ngeen ne newoon na ci jafe-jafe club ba mbir mooy Salernitana ginnaaw gi transfert am ba mu mujjee lajji mu doon wutale ca Wolverhampton alors que loolee moo newoon bëgg waaye club italien boobee moo gàntal transfert bu nu mel ba tax na mere woon na le lool et voilà moom kat. voilà beroon nañ ko ndax coow doxoon na seen diggante ci diggante président bi kat ne dina jouer rôle d'intermédiaire bu ko defee jàmm dellu si kon mën nañ ne kat li xewoon voilà fàtte nañ ko ndax tout est rentré dans l'ordre kon l'ex-joueur bu Raymond bi kat dina jàll ay test ak traitement médicaux avant que muy amalaat ay jogante ak waa Salernitana. AS Roma dafa daan yaa Empoli juróom-ñaari bal ci dara ek bonne nouvelle baa ngi nii Lukaku amal na biom bu njëkk. Emiliano Martinez mu ne Ballon d'Or bi nag ki nga xam ne moo koy jël du keneen ku dul Lionel Messi le portier d'Aston Villa. Karim Benzema mu ne Ligue saoudienne bi tam ci yoon doon championnat bi gën a mucc ayib ci monde bi. et que nag comme ni nga koy waxee mooy que sénégalais bu nekk ci club naam kat voilà attaquant fi nga xaare mooy dugal waaye c'est à nous de l'encourager message yi ngeen koy envoyé bu nekk di xeeb ndax loolee mën a doon source de motivation ba tax na ñu ngi encouragé bu baax Nicolas Jackson naam benn bii la amalagul foofee ci Premier League waaye problème bi di moonu ndax du moom sax laay wax ndax Chelsea kat ñoom jafe-jafe ndax seen joone bi ko doon seetaan da nga naan ñii kat luñ bëgg au moment où temps baa ngi bëgg a jeex ñoom kat il temporisé voilà trouvé par la faille devant benn équipe modeste de Bournemouth waaye c'est l'Angleterre kon ñoom 0 but partout lañ mujj def waaye nag technique pas mal li nga xam ne moo des mooy wàllu finition ak rapidité bi un joueur qui décroche et demande voilà propose beaucoup d'alternatives à ses coéquipiers waaye on dirait que la moyenne tarde à se former kon Pochettino na liggéey ci wàllu boobee dafay Chelsea kan ne woon fañ ko xamee. et que pour jeexal AS Douanes mooy sacré champion du Sénégal 2023 ginnaaw gi bu mu daane Juillet 64-56 ci ñetteelu match bi nga xam ne mooy soxal playoff bu wàllum góor ñi kon ñu félicité bu baax les douaniers. et que pour jeexal Jules Koundé kenn du moom kat voilà ay sañ-sañ mën naa ne dafay def le tour des réseaux sociaux buy dem regroupement ak waa France de même que match bu amee ak waa Barcelone rien à dire c'est la classe kon gars yi ñu ñaanalante ba beneen yoon joxante dig daje sur Sport 221.